وزدت برب الأرض ذي الجود والعفو. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dal leen ak jàmm fii ci Operation Touba Tawfekh nekk fii ci dëkk bu sell bii di Touba di bërëbu fóotukaay yi bés na tey coono ak fóotee sa loxo jeex na ak Operation Touba Tawfekh lu yomb te gaaw te noppale mbokk yi dajale leen fóot mi lu mu bari bari su ngeen yeggee ñu fóotal leen ko kilo bu nekk 300 francs lay doon 2 kilo bu nekk 600 francs lay doon buñ la ko fóotalee su dee dañ la koy fóotal woolal la ko ba mu wow ñu paaseel la ko ba mu tàlli kilo bu nekk 600 francs lay doon fii ci Operation Darou Minane dañuy fóot jasneer wala bassin rideau wala drap ñi ngi nekk fii ci Touba marché Bayal bi yow mi ci bëgg leeral woote rek ci 76 304 03 47 wala 77 928 17 56 équipe Operation Tawfekh ñooy am mbégte di ñaanal seeni client màggal bu neex te ànd ak jàmm. aouzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin mbokk yi safoo xitaan si biir Sunugal d'abord fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi nuyu ci ni islam bii di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. comme ni nga ko baaxee ànd ak yéen nag ci émission bi atu diine ay bis bu ne ñu bëgg ñëw ak yéen ci tomb yu am solo tey nag ñu nekkoon ci li ñu tuddee al ibadat muy ni ñu jaamoo sunu borom subhanahu wa taala am na ay ahkaam yu ci nekk jëloon li nga xamante ni mooy anwaa'ul miyaa jëloon li nga xam ne mooy al wudu ñëwoon nag leerloon ci njàpp da cay farata da cay sunna tey nag ñu bëgg a ñëw taxaw ci li nga xamante ni moom mooy al fadaayil mooy nga ne li nga xam ne moo am ci njàpp ak mubtilaatul wudu mooy li nga xam ne mooy toj am njàpp bu ñëwee ci al fadaayil ba ci njëkk a tudd rek mooy wax bismillah bismillah nag dañ ko sopp ci mbir yu bari Sëñ Tuubaa sax bind na ci ab téere indi ci bërëb yi nga xam dañ ci sopp wax bismillah mën naa tënk rek ci yii nii lu mel ne lekk dañu sopp wax bismillah xadis rot na ci samillaha wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik loolu xadis la boo xamante ni siiw na lool bu ñëwee tamit lu ma leen naam sopp nañ wax ci bismillah rendi sopp nañ wax ci bismillah war daaba wala gaal yu ni mel lépp wax nañ sopp nañ nga wax ci bismillah dugg wala génn ci kër dugg a génn ak jàkka dugg a génn sopp nañ nga wax ci bismillah ak li nga xamante ne mooy sol yére sopp nañ nga wax bismillah lu mel ne ubbuntu sopp nañ nga wax bismillah lu mel ne fay sax ab lampu sopp nañ nga wax ci bismillah kon yëpp ay bërëb la yoo xam ci tënk rek bokk na ci ñu sopp nga wax ci bismillah noonu tamit laa mee ci njàpp sopp nañ bala tàmbalee nga wax bismillah amaa na nga wax rahmaani rahim yogg ca loolu dañ cey wute ndax sopp nañ ko am déet waaye da ko xaaleen bismillah moom sopp nañ ko ci li nga xamante ni moom mooy njàpp bokkoon tamit liñ sopp ci njàpp muy fadaayil yi mooy néewal ndox ma ndax ku ne xam na ne yàq baaxut dégg nga ku ne xam na ne yàq baaxut dañu bëgg kiy jàpp mu jël ndox mi nga xamante ni doy na ko sëkk ci rek li mën a jàppoo bokkoon tamit liñ mën a sopp liñ mën a tudd ci li nga xamante ni moom mooy lii suñ sopp ci njàpp mooy lu mel ne nga jiital cëri ndeyjoor ya avant nga ñëw ci cëri li nga xam ne mooy càmmoñ ja bokkoon tamit liñ ci sopp moom mooy nga tàmbale ci fii karaw gi commencé dégg nga booy masa nga commencé foofu noonu bañ a tàmbale ci li nga xam ne mooy ci cat ga dégg nga bokkoon tamit liñ sopp ci njàpp muy fadaayil yi muy ashaf muy tollanti muy raxas bu ñaareel bi dafa bokk ci yi nga xamante ni ko sopp mais nag kañ lañ koy sopp day fekk raxas bu njëkk matoon na mais al xasatul ula bu dee matutoon kon al xasatu thaniya day nekkat palaasu al xasatul ula loolu jara bàyyi xel la kon ashaf wa tatlith min fadaayil wudu bi sarti an yakuna al xasatul ula tamman maanaam raxas bu njëkk bi day fekk matoon na sëkk mais raxas bu njëkk ba su matutoon tollanti ba mooy mujj nekk farata ba même tollanti bi sax su matut taslis bi mu ñetteel bi mooy mujj nekkaat farata bi ba tax na foofu naa ci taxaw tuuti ba tax na ki doon raxas bu njëkk bi matut raxas bu ñaareel bi war a taxawee raxas bu njëkk ba mu raxasee ko comme jàppe ne kat luñ sopp la njàpp ma am na borom xam yu ne matut ndax ngëneel mënta remplacer loo xam ne farata la kon ba tax na kon booy raxas bu njëkk bi daa war a mat sëkk mooy tax bu ñaareel bi nekk manduub mooy luñ sopp raxas bu njëkk ba su matut nag raxas bu ñaareel bi mooy taxaw palaasam bu ñaareel tamit su matut ñetteel bi moo taxaw palaasam loolu kon lu jara bàyyi xel la bokkoon tamit liñ sopp ci li nga xamante ni moom mooy alwudu moom mooy toftale sunna ya bokk na ci li nga xamante ni mooy
sunna yi njàpp mooy nga fexe ba toftale li nga xamante ni mooy sunna ya socc tamit sopp nañ ko ci sak li nga xamante ni mooy julli dégg nga xadis bu ci rat la ana suqa ala ummati la amartuhum bis siwaak inda kulli salaatin kon loolu tamit lu am solo kon daal li ciy tënk bokk na lañ mën a jàppee ci li nga xamante ni mooy fadaayil yi bu ñëwee na ci li nga xam ne mubtilaatul wudu mooy li toj njàpp mën nañ cee tudd yi ñuy bëgg a ñëw lu mel ne tuur ndox lu mel ne ngelawal lu mel ne li nga xamante ni mooy nawm muy nelaw yoo xamante yu diis la donte dafa gàtt wala mu gudd bu dee nag nelaw yoo xam ne gàtt na te oyof moom mën nañu wax ne yàqul njàpp lu mel ne xam lu mel ne man lu mel ne li nga xamante ni mooy laal sàkkara ci tenq ci biir tenq bi loolu tamit day toj li nga xam ne mooy njàpp kon daal yii yu mën a lim la ci yi nga xamante si nii dafay yàq li nga xam ne mooy njàpp ba tax na kon ñi leen jox di daje ci émission yi di ñëwaat ñu gën koo yaatalaat gën koo leeralaat gën te yokk yéen ci yokk incha allah waaxu daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin